abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte sincère te sa natt tamit képp ku ci bokk di nga koy teggil à temps réel bu fekkee natt na ko normalement loolu kenn waxatu ko comprendre xam nga nit ñi nag lan la ñuy bañ koo xamante ne nii dafa nekk ci yoon di dem yaa ngi dégg ba nga fi dalee yor natt 2000 nga ko commencé comme ni nga ko waxee léegi nag doo dem ba toll fii taxaw non seen si taxaw bëgg la yàqal parce que nit ki dina ñëw ci bugg la natt yi daf cee am gis nañu ba ci ñun ñi suñu fans yi da ngay gis ñoo xamante ne dañuy ñëw pour ñun dañu bëgguñu wala am ñoo xamante ni dañuy ñëw lakkatoon yi dafa am fu ñu teg comprendre nga te teguñu ko léegi yow boo defee doo dëgg ci kawam vocal yi bul teg benn neel pat def li ngay def ci suuf te cottu ndayam jeex na waaw kay noonu ngay def waaye kaay dëgg la gel bi dane ko man la Ndiaye ma Siré Mbathio dëgg la yaa Ndiaye ma Siré man la Ndiaye ma Siré man maa yor natt bi day fen de man lay dugal xaalis sant man la dénk natt bi mi ngi ci groupe bi nangam sàngam te gel bi ma xoolee groupe bi nekk ma ci groupe bi waa kay léegi nag xamal léegi gel bi ne ko Mbaye Ndiaye du waxee nii de Fanta ko plainte rek ni pat xoolal Fanta yaa ngi dégg gel bi dem na police gel bi magam gendarmerie la ni ñaayam gendarmerie la gendarme la ñëw na fi benn oto gendarmerie bi waaw yaa ngi dégg ne ko bu téléphone bi ngay jëri nangam sàngam ñu ñëw fi dem fekk ñu fi ñu tëj léegi ñu moom mu ñëwaat fi tey pour jël si téléphone bi ba mu ñëwee gel bi xaalis ma leen gel bi mu leeral si noppam mu leer may ma rek Adimance may ma gel bi waaw wuy ma Fanta xam nga nooy def déglu ma damay woo gel bi en direct moom mënu dugg ci laaj moo tax Adimance dégg nga duli ma dula naa ma la Ndiaye man dama tiit man Ndiaye kan la nee ko bu ma wax gendarmerie turu gendarme la gendarme lay wax yéen ñoo ci bind Mbaye Ndiaye la yéen ñoo ci bind Mbaye Ndiaye la Mbaye Ndiaye la yam ngeen Mbaye Ndiaye de Mbaye Ndiaye may ma wuy ma rek non Mbaye Ndiaye may ma rek Mbaye Ndiaye daa am jot sa bakaaram te dama gaal ñëw ba gaa dikk man dama bakaaram te man fu ma bakaaram lay bloqué man ku ma woo du ma la fa jël balay wax ak yow gel bi xam ne kii xam na wax ma gel bi kay bu la man dëkk bii li tax nit ñi triant jaaxal na ma Mbaye Ndiaye nga ne yoon te ma dara nga ne yoon day lan yoon kii def li muy da nga ne yoon day teg bakaa sàcc da koy weer fi nga sàcc sa wàllum liggéeykaay la ñëw sàcc kenn da koy weer fii waaw wuy ma Fanta xam nga nooy def tegi li nga xamante ni moom moo di plainte daar bala mu laa dóor ci kaw justice ba pare ni pat teg organisé bul teg vocal bul teg audio bul dugal appel man maa la sant lii man defal loolu yoon dafa sew te nag man dama jàng te jàngoo te ku jàng mooy wax ak yow bul teg benn vocal dimbalee ma loolu Ndiaye ma Siré ba papa waxalal maa faana bi yëngu na waxalal maa faana bi wax ko dëgg non gel bi laay woo mu leeral lépp moom mënu dugg ci live bi nee na d'accord waaw gel bi laay woo moom mu leeral lépp ay su nekkee man ak man sama wàllum liggéey kenn dama ci arnaqué waaye su ma neexoon sama yoon du ci nekk waaye comme dem ci tudd sama tur moo tax ma leeral d'accord kii kenn mënu koo jot xale bu góor bi mënoo ko woo instant ba jot ko damaa sëkk ah ñëpp a sooke kay man dama tiit man ci li muy communiqué yow ñu ñëw liggéey sa problème ngay liggéey communiqué bokkul de bokk na kay daa doxul ñi sànni nga numéro bi sànq gel bi laay woo gel bi moom la jël téléphone wala ma fay ma jàll si leneen ndax mënu ma laa dimbali nga bañ a nekk en ligne waaw kay woo ko appel crédit maa ngi koy woo numéro jotuma numéro bi moom numéro bi jotuma ko gel bi nga seetaan laaj bi sama gan nekkul ñi seetaan laaj bi loolu laa bëgg kii bis bu demee police la ñu téye gel bi xoolal ñu jaayam gendarmerie la gendarme la ñuy wax ne ma ay police yow danga fay toog noonu laay waxee da nga neex doo dama waxee noonu nga ne non na dem loolu laa bëgg numéro baaxul nga dem fan fu muy dem loolu dara defoo ko dara de ba muy dem fu mu jëm waaye dama ne wax na loolu de xama téléphone am da koo fayoon instant yi taal na téléphone xanaa dañ ko ne ko Fanta lay laay fal kon waaj ci boppam jox ma numéro Fanta jox ma numéro yaa ngi dégg jox ma numéro waaj dama gendarme jox leen joxal waa gendarme yi ay sa numéro bu waaj bul ko woo bul nangu ma enregistré maay wax ak yow xale bu góor bi woowu ma ko man xale bu góor bi sama ne ku jigéen ki laay woo
ku jigéen ki laa woon nii ku jigéen ki. waaye man damaa jommi aji maas musuma gis su mel ni. man kay maa la gën a jommi man mi jommi. léegi gel ma jox xaar di ko jox di ko xaar di ko jox Mame Ndiaye ñi leen ko defoon kenn ki naa man la xaabaan faal. waaw. man la xaabaan faal fi ngay dugal diw yi man ngay bes xaalis bi man ngay nangam sàngam. waaw bu ñu di jël xaalis boobu di ko bes bu ñu war a yónnee ci maam di ko yónnee ci xale bu góor bi. ah man de sàcc bi ci dëkk bi laa xam pour lan. ah. weer ko de en tout cas te nga dem ci yoon. bul fajal sa bopp. xale bu jigéen bi dem na yoon tey nijaayam yóbbu na ko mu dem yoon dem na Wave lépp suba tamit tribunal Guédiawaye bi dañ fay dem. tribunal Guédiawaye bi dañ fay dem bu ma ko bàyyee ne Adji Mass. waaw. ñu am fit la nag ma xam joxe sama. mais boo demee ba police day localiser téléphone am bi xool fu mu nekk. yow ñetti numéro la am ñetti numéro turam bi nan la tur bi nan la. bul wax tur bi Fanta wuy ma déglu ma. waaw yooyu yëpp ko wax yow neel patt rek ba yegg ci sa yoon. ba pare mën a duur xale bee mën a duur benn duur boo xam ne musuma gis. ah sàcc day am fit. nee na la dil ah dil lañ teg dil boobu dina këpp seen kaw dil la dina këpp seen kaw. parce que am na si dama mën a jaam. sàcc bee torox. dafa torox. ay baax na daa koy yow loolu Mbaye Ndiaye. man sàcc dafa yebaat si mën la jaay ma sëre dugal ko fii jàpp jaay ma sëre waa jaay ma sëre kii doo génne sa janti lu mas ko ndayam mu daanu. doo ko bàyyi ak man ngay wax noppi ne. génne ko eau de javel de génne ko bëla ak ma daal. yow noppi ne pat rek aji bul wax. ah c'est que yaa ci toog. ne pat aji bul wax noppi rek. xaw ma raam nga taxaw naa mën la jaay ma sëre. waaw nee na yaayam loolu la ko wax yaayam dana ko kii du Mbaye Ndiaye Mbaye Ndiaye di waxee nii. waaw. ne loolu la ko yaayam wax. dem ba sa yaay gën laa kii woo naa ko. merci kon dafa yaay gën naa muus yow kay boo kii woo Fanta mu latt ma bokk ci nga dem ba ne arnaqué moom daf la wér. waaye yow léegi yow Fanta léegi yow gel bi ci boppam ngay àndal nga dem li nga xamante ni moo di gendarmerie. gel bi expliqué fee mu demee gendarmerie la nekk déggoo li ma la wax xale bu jigéen bi daa am keneen ko benn xarit boo xam ne tribunal Guédiawaye nekk si foofu la ñuy dem suba. ban heure. ay ma maa bëgg a demaat tribunal. ah luy loolu. aji def ko rek. yooyu doo ñëw yow am police nga ragal. Fanta gën police laa ragal ku ma woo police nga ragal tey am ku ma woo naan ma ne allo ci loo ne Fanta yaa ngi ci jàmm ma ne ko allo ni Europe la nekk de ci loo ne yaa ngi ci jàmm tey daa dégg dañoo jàpp 15 personnes Adji Mass see bokkaale. nga ni ko tojal sa cottu mbay li woo ma ko. aji kenn du ko jàpp xam nga lu tax ñu jàpp leen. xam nga ñu jàpp leen ay influenceurs yu nu may na ay terrain yu bon la ñu jël terrain yi jaay ko maa la nampal lii. mën a duul. sa diggante yàlla ummo dama bàyyi man mii na ñu ko woo naan ma ndax ci nga bokk man leen bu leen ma tayle de man jaayuma terrain gisuma terrain dimbali leen ma rek dëkk bi léegi fit bi fi nekk nekkul ci gaynde. ah dañ leen may terrain ñu jaay ko. waaw ay terrain yu bon ñu dem jaay ko. influenceur luñ fit nag. ah way som fit. ba pare terrain bu la koy jaay du la ko jaay ci kanamu na dama lay may terrain moo tax jàng baax dama lay may terrain ci waawan da ngay dem miite ko maanaam séeréer mu ne man mes nekk na dañ lay may terrain kii bi jox ko fukki ak juróom benn. aha wax ji loolu la. Adji Mass dëkk bi li fi xew kenn xamatul lan la. man li ma xew kenn xamu ko Fanta kenn xamu ko man ne ma Ndiaye Massiré man li xew ci dëkk bi xaw ma ko. Adji Mass ma ne ko Adji Mass lan Adji Mass fi laa taal sama connexion bi ma ne ko Adji Mass rek ma jaxasoo mënu maa génne sa numéro ma lay wooyee. aji nañ ko may jàmm nañ dimbali aji rek. la ilaha illallah ñii xam waaye rek ñii bëgguñu jàmm. waaw Fanta waa ji maa Fanta bi nga xam ne xel mee ko wër. waaye waa ji sama tur lay tudd plan sama tur mi tudd. waaw Ndiaye Massiré kii li ma ko teree génne Mbaye Ndiaye la de Mbaye Ndiaye. kii sama tur bi lay am naa ko tudd sama tur. waaw Mbaye Ndiaye kon de nit ñi ñu ngi lay xoolee bët bu nekk ci réew mi ndeysaan Mbaye Ndiaye baal ma àq lii. aji ma naa la lu ma nee na. ma ne ko ñu ngi koy xoolee ni bëtu sàcc la te du sàcc di. waaw nee nañ baat bee ko sabe nee na baatam bee ko sabe tey. Ndiaye Massiré mii nga xam ne bu wax day yuuxu ci kaw mel ni ku taxaw 4e étage. war nañoo xam ne loolu la wax nee na yaayam loolu la wax nee na ko carrément kii di wax nii du Mbaye Ndiaye. te groupe bi gisuma ci góor xam ne day wax sax ju tey la nag tey la benn fan tey la ñaari fan tey la ñetti fan gisu ko ci nee na. waaw Fanta xam nga lan laa bëgg a xam. Mbaye Ndiaye ba mu yëgee affaire bi nan la Mbaye Ndiaye def dóoruwul écarté wul. non maa ngi doog a yëg léegi man.
léegi Mbaye Ndiaye léegi nga laaj. fan naa may doog a jot nii léegi man may doog a jot waaj laa bëgg a gisante boo xam ne fan yëpp la may ak fu ma. maa xam nga ni waaj bu ñëwee Mbaye Ndiaye dina ko ratt peñe na ma def. war ngay gisante waaj yow. ban yebaat xaw ma ko waaj ka dama xaw ma ko jox ma numéro laa jox ma ko. waaye numéro bi doo ko jot numéro baa ngi nii ba joxe numéro bi fii ngeen jël ko. non non daa arnaqué may ma. lii de yàlla na ci sëñ Modou Lo Ngabou def ay ñaan man dama jaaxle. dir lan la dir lan. waaye dir ba yóbbu xaalis jaam Ami Ndiaye. dir ba yóbbu xaalis jaamu. baram xaalis bi nekk ko faral maa ngi koy woo mënu ma koo jot. man damay sonn duma ci wax ci air bi. est-ce que du dil xam nga yow lekk ko sa xaalis. xaalis léegi waaj yow léegi borom xaalis yaa ngi koy woo. pour waaye Adimas la nga dëgg sama xel baa ngi doog a ñëw. dil déglu ma rek. Fanta est-ce que du dil. Fanta déglu ma léegi borom xaalis bi moom mii nga xamante ne mooy ndayu mbili gi. moom mi nga xamante ne mooy ndayu mbili gi. mi ngi ñu xoolal ndayu mbili gi moom nee na du wax TikTok du wax ay papa moo tax xoolal Adimas. waaw léegi Fanta defal nànk Fanta no wax bu dofee nopp yi koy dégg na wér doo dof nopp lekkoo sa xaalis lekkoo gis nga yow lekkoo du sa xaalis la lekk yaa ngi dégg. waaw dafa la mbubboo tur Mbaye Ndiaye dem natt ba ñaar ba ñett bëgg la dóor ci kaw li nga xamante ni moo di waaj yow déjà waaji demagoo police identifier li nga xamante ni mooy numéro am demoo identifier li nga xamante ni moo di turam localiser wuñ ko ba xam fu mu dëkk léegi moom mi nga xamante ni mooy intéressé bi waxul ak yow ba nga taxaw joxe ko accord pour mu taxaw dugg li nga xamante ni moo di sa groupe moom nanguwul a jël ci live seetaan ko ak waaji c'est terminé bañ ci sonn. waaw ci wax mais waxtaan dëgg ci la xam dara ma sonnee ni non non Adimas xam nga lu mu duggoon sama groupe moo tax xale bu jigéen bi xam naa ko bu baax xale bu jigéen maa ko doon jaay ay bagage sa bokkoon na sama nag. waaw. bu nekkoon musuma koo xam nga ne waaw. xam nga ko d'accord. xam naa xale bu jigéen bi bu baax maa koy jaay bagage Mbaye Ndiaye jaay na ko ay poset nee na. Mbaye Ndiaye ba pare mën na numéro xale bu jigéen bi nga xam kan boo ko tapé di ko xam ne sa téléphone. jox ma numéro yónnee ma ko WhatsApp. dinaa la ko yónnee WhatsApp nga tapé ko. waaw. waaye bu nekkee dil moom bu nekkee dil kon affaire am la. Fanta moom moo ko jaay moom moo ko jaay Fanta wuy ma Mbaye Ndiaye Fanta xam nga lan la war a def kon comme moom d'accord na ni que ni xale bu jigéen bi mës na bokk na tam mës nañ échanger des paroles. léegi yow Fanta yow li nga war a def mooy sa li nga war a def moom mooy sa participation ci xew mi. mooy nga jug sol sa dàll dem porté ji li nga xam te ne moo di sa plainte yow. dëgg la. comprendre nga pour am appui bu leer foo taxaw. mais boo bëggee toog ñu live génne li nga xam ne mooy audio sànni li nga xam te ne moo di numéro am. Sibel laa jëm léegi Adimas su nga xool Sibel laa jëm di ma dëgg yaa Sibel laa jëm. solution bi léegi coupé amul problème léegi ñu dégg. loolay solution bi loolay solution bi nag maay wax ak yow. damay def sama code sama nga protéger sa image. compte X laay def. non non loolu mooy plainte contre X Fanta déglul boo meree kenn du déggati maa faana bi tuddal yàlla. waaw. kenn niinalul sa duuniñ kenn niinalul sa. da ñëw ñaari police ba. kan Sibel. man dama amee ba ñaari fan. baal maa ko Fanta caaw. Fanta gel bi yor ma numéro am de. yónnee naa la numéro. yoruma ko. yoroo numéro. non non. nee na jaay nga ko est-ce que wow la. yoruma numéro gel. dina jël. tapé numéro bi. numéro gel bi Fanta ba tey yoruma ko ma yoruma numéro gel bi. yoroo numéro gel bi. non non. ba nekkul sama téléphone numéro gel bi. xool naa sama WhatsApp comme gel bi muy jënd ku jënd sama poset da nga may vocal yónnee ma poset bi ngay jënd ma yor dama koy bàyyi mu diggante boobu sama damay toog rek jàpp sama njàpp preuve yëpp nag jël naa ko tëmbalaa ko feneen sama pour may preuve la yëpp yi ma envoyé jël naa ko en cas ak ëllëg man dama am foo xam ne mooy groupe kopp kaa man sama bos la ci laa jël samay affaire yoruma numéro gel ne xale bu yëpp tëmbalaat naa ko numéro gel bi yoruma ko parce que gel bi fekkoon dama koo jaay man poset kon dafa may vocal WhatsApp ma jaay ko comprendre nga mais vocalu ma gisuma numéro bii ne ma jox gisuma ko WhatsApp affaire bi kon luus na gel beeg waa ji comme mu demee noonu lu ñuy lijjante lu ñuy tëgg ñoom ñaar mais luus na fekkee da am lu ñuy tëgg fekkee da am lu ñuy tëgg wala am lu ñuy kii noonu nañ ko pouvoir seen kaw ñoom ñaar ñëpp parce que fi ñu dugg baax moo gën de moo gën fekkee da am lu ñuy tëgg wala am lu ñuy kii ne leen ko pouvoir seen kaw ñoom ñaar ñooñu ñëpp yow yaa génn gi kii ko nu mu tudd saraxeer ko
ma yónnee ko jaan. ma yónnee jaan bi de am na danga koy saraxel ko rek. saraxel ko ba fu mu toog du ko jugati saraxel ko. ma yónnee ko jaan ji mu xoj ko. yónnee ko jaan ji. mu xoj ko mu naan oh. xool duukat doot sa wet ñooñu. mari mel ni xooñ xoolal Ami Ndiaye moom. Ami Ndiaye kay waxul. ay man kii. lépp laa jël denc ko lépp. waaw. damaa wax dëgg c'est comme lii naa ko seetaan ak ki ma war a defar live bi maa ngi koy woo jotuma ko. maa ngi koy waaj jotuma ko après wasam nekk ko en ligne. ñi woote loolu la ñu ne xale bu jigéen moo waaj il y a quelque chose nee na du sax sori. ah kon baax na loolu la ñu maa ngi dëgg live bi chéri. baax na loolu la ñu